alhamdulilahi rabil alamin bismillahi rahmaani rahim mbokki góor yàlla yi mbokki taalibe ñu ngi leen di ziar di leen màggal di leen bëgg bu baax di amaat mbégte bu kawe kawe teewaat fii ci Kër Madiabel ci édition 2023 bu cant annuel ya nga xamante ne moom la taalibe Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru yi di amal at bu nekk. waaw tey nag ñëwoon fii nii ci waañ bi amoon fi tey ay kaddu yaatal ya nga xamante ne moom lañ namoon a amal ci soxna daara yi. waaw kon nag bu ko defee ñu xool ci soxna daara yi ñu xool ci benn soxna rek. voilà ñu jox ko kaddu gi waaw mu yaatal ci bés beeg wàccaay beeg yooyu noonu. waaw kon bu ko defee nag yaa booy waaw ñu bàyyi la rek nga présenté wu. waaw boo présenté wu ba noppi nag nga wax ne ndax depuis dem ba léegi tam ñuy gis ne yéen a ngi ci liggéey beeg yooyu noonu. voilà ngeen wax nag naka ngeen di waajalee bernde yeeg xewal yeeg yooyu noonu pour gan yi. waaw asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen char di leen màggal bu wér di leen bëgge waaw ñoo ngi fii nii ci waañ bi nii di waajal bernde yi rek ak cant gi rek bernde yi daal ci lañ ne daal dem ba léegi daal ñoo ngi ci daal ak soxna yëpp ñëpp jàpp ci wax dëgg yàlla lépp a kama lépp xéewale daal waaw ñu ngi fas yéene cant daal bernde yi buñ toggee bu defaree ba pare ñu fas yéene nag jëmmal nag jëmmi cant gi nag ndax cant yi moom benn da cee bokk waaye nag li tax nag li dëgg-dëgg cant yi nag moom buñ paree léegi rek incha allah ñu fas yéene cee jublu rek dugg ci tànt bi daal di wax jaam ñi yàlla daal di waxtaane yàlla ak waxtaane jaam ñi kan mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ak li mu woote ak li mu yéene jaam ñëpp jàmm bëgg ñëpp jot ci leer gi jot ci jàmm ñëpp am jàmm rek moom ñëpp jotee rek ñëpp am jàmm ndax loolu rek mooy saafara mooy solution jamono fi ñu toll ndax jamono instant yi toll na foo xamante ni man daal jàpp naa ne gis naa ne daal moom loolu rek mooy solution bi moom solution boobu moom su ñëpp nanguloon Cheikh Moussa Cissé ñëpp dund Cheikh Moussa Cissé li muy woote adduna ñëppay am jàmm benn jafe-jafe du am benn coono du am ba tax na daal ci lancé message bi ak yaatal li Cheikh Moussa woote rek moo tax rek ba waa ko Cheikh Moussa yi rek bërëb bu nekk daal ak dëkk bu nekk koñ bu nekk fépp bépp gox daal ñu ngi fay jéem a woote jéem fay organiser ay cant ngir jéem a lancer message bi Cheikh Moussa Cissé woote. waaw moo tax Cheikh Moussa daal yal nañu ko yàlla fayal amuñu fayam ñun daal li ñuy yëg ci Cheikh Moussa ak lim ñu wax nga xamante ne ni gisuñu leneen lu ko gën a kaw gisuñu leneen lu ko gën a dëggu ñun daal ñu ngi koy sant rek. ñu daal moom sant Cheikh Moussa rek. waaw jërëjëf soxna Thiam ci kàddu yu am solo yooyu noonu waaye tam bi ñëwee tam ñu gis ne tam daa mel ni tam soxna dëkk yi tam ñu bëri dañoo ñëw di leen jàppale ci liggéey beeg yooyu noonu ci togg yeeg yooyu noonu daal waaw loolu tam ana yan kàddu nga ci mën a indi. waaw soxna yi waxuma la koñ bi waaye waa dëkk bi yëpp daanaka ak dëkk yu ndawaan yi gox nga xam ne ñëpp teew nañ pour jàpp ci cant gi jàpp ci liggéey beeg ak bernde yeeg yëpp wax dëgg yàlla ñoom ñëpp ñu ngi fi. xanaa kay di leen ñaanal yàlla yokk ak ndam di leen ñaanal yàlla rek yàlla barkeel yëpp te di leen ñaanal yàlla def ci seeni xol leer yàlla leeral seeni xol ba lépp lu ñu gis rek gis ci leer li dëgg leer li tax ñu laan leer ci barke Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daara di ñaan yàlla barkeel leen ñëpp yàlla barkeel lépp ci doole Allah. waaw kay. amiin soxna Thiam yow nag waa boo amoon benn message waaw boo doon lancé sa mbokku soxna yi. waaw ci leer gi nga xamante ne moom ngeen yëg ba jël seen alal seen doole yëpp ngeen ko maanaam def ko ci ngir dalal jàmm ñi ban message moo doon sa message woote sa diggante ak sa moromu soxna yi. xanaa message bi ma leen di wax mooy ñun ñëpp rek ñu góorgóorlu liñ naan góorgóorlu boo déggee ñu naan góor moom fa yàlla rek moo tax boo déggee ñu naan soxna yi da leen góorgóorlu ñi déggul ñu naan jigéen du góorgóorlu. waaw jigéen lañu wax ak lan mooy jigéen ak kan mooy jigéen moo tax dañoo war a góorgóorlu ndax góor moom fa yàlla rek bu ko defee ñun ñëpp dañoo war a góorgóorlu xam nga li ma la wax jéem a xam seen borom ndax bu ñu xamee suñu borom rek dinañ ko jaamu lan mooy jaamu yàlla ak nu ñuy jaamoo yàlla ak fan la ñuy jaamoo yàlla ku xamul borom bi doo ko mën a jaamu bu ko defee ñu jéem a xam suñu borom ñu mën koo jaamu gu leer goo xam ne du ànd ak benn sikki saak du ànd ak benn jaamaatu ndax làmbaatu ndax jaamu làmbaatu moom dafa wóorut jaamu làmbaatu moom wóorut bu ko defee ñun soxna yi ñun nañ jéem a xam seen borom ñu jéem a xam ñu mën a xam ni ñuy tëyee ni ñu doonee ay soxna ñu jéem a doon dëgg-dëggi soxna bu ko defee rek ndax soxna moom mooy trésor soxna mooy àdduna soxna mooy jur lépp ñu jéem a taxawaay soxna jéem a nekk ay soxna te loolu lépp li ñu ko mën a mooy nangu Cheikh Moussa mu xamal ñu leer gi
ñu xam kan mooy suñu borom ndax ñu mën koo dund mën koo jaam ndax ñu mën a nekk ay soxna ñu mën a nekk ay góor bu ko defee góorgóorlu googu ñuy wax daal di mën a ñëw ñu nekk ay góor daal di doon ay góor te góor moom ku ne xam na fa góor jëm waaw kay loolu laa leen bëggoon loolu daal moom laa yéene woon ñun soxna yi àdduna bi yëpp ñu am ko ñu xam ko ñu dundee ko te jëm yàlla rek tax ñu nangu Cheikh Moussa rek ci dëggam gaak leeram gaak njubam ga lépp rek macha allah waaw loolu daal laa amoon ci lu may lancer sama mbokk soxna yi ñun ñëpp ñu gën a góorgóorlu macha allah ok jërëjëf. jërëjëf soxna Thiam ci kaddu leeral yu am solo yooyu noonu waaw kon nag bu ko defee mbokku taalibe yi mbokku internet yi jaa ngeen jëf ci teewlu bi kon nag ba ci kanam ci yeneen interview jaa ngeen jëf. waaw kon nag mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ba léegi ci ngi ci interview yi ñuy am ci soxna yi soxna daara yi tey nag ñu ngi fii nii ci daara ji feggoo fekk soxna Mariama Ñing waaw ñu koy dalal jàmm bu baax waaw soxna Mariama yéen a ngi jóge ba Dakar ñëw ba fii nii ci wàccaayu cant édition 2023 yu Kër Madiabel mën nañ xam sabab bi lan la seen sababu teewaay ci bés bi lan la. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ñu ngi siyaar mbokk taalibe yëpp di siyaar mbokk jullit yi di siyaar mbokk Kër Madiabel yëpp waaye di siyaar Baye Ablaye mi nga xamante ne moom lañ fekk si fii ci bés bi di 31 décembre mu nekk bés bu nga xamante ne da koy jëmmal chaque année nekk sunu wëllëre sunu sang di Baye Modou Mbaye mi nga xamante ne moom mooy sunu wasila di sunu référence di sunu sëriñ di sunu yonent maanaam yàlla sunu borom bi ci coobareem jaarale leer gi ci moom mu yegsi ci ñun mu ñuy yebal nag chaque année ñuy ñëw di tombe bis boobu nga xamante ne moom la Baye Ablaye di jëmmaal fii ci Kër Madiabel di 31 décembre waaw bis bi nag bésu sant yàlla la waaw moom mooy tax chaque année sang bi ne nañ ñëw teewee bis boobu noonu maanaam feddali sunu kóllëre ak moom waaw moom Baye Ablaye waaw sant yàlla nag dafa di loo xamante ne maanaam ñëpp la war képp ku nga xamante ne wàcc na ci daar duniyaa rek maanaam sant yàlla dafa la war waaw kon maanaam loolu moom moo di sunu sababu teewaay fii nii teewee journée sant yàlla boobu Baye Ablaye di jëmmaal waaw ci maanaam ndigalu sunu sëriñ sunu wasila Baye Modou Mbaye loolu moom moo waral sunu teewaay tey ci bés bi fii ci Kër Madiabel. waaw soxna Mariama jërëjëf ci yaatal yooyu noonu nga yaatal waaye nag ñu gis ne tam jamono ak fi mu toll ak yàqu-yàqu bi fi mu toll mu doy waar lool waajur yi di ko jooy ñëpp di ko jooy rawatina si ndaw ñi waaw en tant que soxna waaw boo amee message ba nga xamante ne yow da nga koy jotali sa mbokk soxna yi voilà ngir mbaax ak yiw ak ngëneel gane si leen waaw lan lay doon loo leen di jotali daal. waaw jërëjëfati ku baax ci question bu am solo boobu noonu waaw comme ni nga ko waxee rek yàqu-yàqu jamono amaan na loo gis rek maanaam origine bi daf ci am solo origine bi waaw en tant que soxna li ñuy wax rek maanaam moo di du ñu wax lu dul lu ñu jàngal ci daara ji li nga xamante ne moom la ñu sunu sang bu baax boobu jàngal muy Baye Modou Mbaye ndax soxna dafa di lu am solo maanaam ci dundu doomu aadama ndax soxna bañ nañ ko boo ki njëkk a dugg maanaam ci diine ab soxna la muy soxna Khadija moo njëkk a gëm yonent bi kon soxna am na solo lool maanaam ci diine ji nga xamante ne moom lañ nekk ndax soxna moom mooy ki nga xamante ne moom mooy ëmb juróom-ñeenti weer soxna moom mooy imbi soxna moom mooy yar waaw boo seetloo sax ñun maanaam ni ñuy jegee sunu waajur yu jigéen yi duñ ko jegee sunu waajur yu góor yi ndax pour wax rek maanaam dayuwaaye soxna nu mu toll kon li may wax rek moom mooy soxna mooy defaru àdduna defaru soxna mooy defaru jamono defaru kon ñun sunu cër lu rëy la waaw li may wax rek moom mooy kon ñun soxna yi maanaam responsabilité bi lépp ci ñun la
ñun ñooy defaru tout tànk yi defaru àdduna defaru jamono defaru ñun ñooy safaanu yan nañ si yàlla musal jamono tam toll foofu noonu kon dañu war a takkaat sunu laxasaay ñun xam ñun ñooy ñan ñun soxna yi waaw maanaam delluwaat ci sunu marsab Baye Modou daan naa dégg muy wax ci ay jàngaleem mu ne soo désorienté dañ lay réorienté maanaam soo nekkee ci kanamu télé mu am ay grain da ngay xool ci satellite bi li nekk ci kaw nga delloo ko place am boo ko delloo place am image ya ngay jot day leer waaw loolu moo di li ñuy wax rek nii soxna moom moo yor lépp soxna si moo war a defaru kon soxna su fekkente ne am na tuut tànk boo xamante ne dafa safaanu moom na xool boppam bu mu dóor tuut tànk bi bu mu dóor tuut tànk bi moom na xool boppam ndax lépp ci jàngale Baye Modou dañ koy dégg mu ne lépp maanaam ay chromosome la chromosome yi du ko jëlee fenn fu ci ay waajuram te yaay daf ci am solo yaay ne nañ yaay moom moo di école nag la fa nekk dafa bari waaw école la fa nekk dafa bari kon ñun soxna yi ñun ñoo war a xam fan la ñu war a teg suñu tànk ci bépp fànn nag waaw ci jikko yi ci comportement yi ci colin bi ci waxin bi ci doxalin bi xam ne yàlla sunu borom ba muy dénkul góor ab soxna la dénk la nga xamante ne moom moo di ngëneel di doomu aadama nga xamante ne moom moo di maanaam représentant wam sur terre dénk ko góor ab soxna la jël dénk ko ba mat mu génne ko ci benn bis kon kooku ku war a defaru la ku war a xam taxawaayam ci daaru duniyaa la waaw pour tënk rek maanaam soxna su defaroo maanaam àdduna bi yëpp defaroo soxna su safaanoo àdduna yëpp safaanoo ndax yàlla moom la dénkul keneen waaw di jéggalu bu baax ci kàddu yi. waaw jërëjëf soxna Mariama ci leeral yu am solo yooyu noonu waaye damay dégg ci sa kàddu saa su nekk ngay tudd jàmbaaru lislaam muy Cheikh Modou Mbaye waaw kon nag day wane itam kilifa lu am solo la tey si jaam wante nag moom tam muy Cheikhul Murabbi boo xam ne day tarbee jaam di ko tasfiya di ko eggale ci yàlla waaye ñu gis ne tam jamono bëri na ña nga xamante ne ñu ngi wuyu ay sëriñ te amaana ci sant lañ koy teg wala ci askan waaw dem nañ sax ba suñu bëri boo leen waaye xam yàlla ñu weddi ko tey ana ban laayee biir nga mën a wax waaw maanaam ñooñu nga xam dañuy wuyu ay sëriñ te duñ eggale seen taalibe ci yàlla. waaw ko baax waaw di leen jaajëfalaat bu baax ci question bu am solo bi di naka la ab wasila war a mel digganteem ak ab taalibeem waaw maanaam comme nit ñu koy jàngale rek ndax duñu génn jàngale Baye Modou ndax moom lépp maanaam suñu mënee téye micro ni di wax grâce à moom la waaw ndax maanaam jàkkaarloog ay nit wax sax maanaam lu ñu jafe woon la waaw maanaam ci moom ci ak njàmbaarteem ci maanaam ci pédagogie am maanaam ci lañ mënee as tuut li ñu mën di ci téye micro di wax kon dañ ko koy jaajëfale yow bu baax a baax moom de moom ab wasila la moom Baye Modou ndax ni ma koy faral di waxee Baye Modou su taxawee ak murit bi danga naan Baye Modou ab murit la ab sàddeex la Baye Modou su toogee ak ab tijaan danga naan kii taalibe Cheikh la bu toogee maanaam ak ab laayeen danga naan kii ab laayeen la nekkul lenn lu laayeen bu toogee sax ak chrétien bi danga naan kii ab chrétien la kon ab wasila dangay universel dangay am jàngale bu universel bu nga xamante ne képp koo xamante ne jóge na fenn rek maanaam su ñëwee maanaam la mu soxla danga ko koy jox la mu soxla danga ko koy jox doo ko xeebal benn yoon la muy dund doo ko wan benn yoon ne ko man maa la gën li nga koy wane man maa la gën moom mooy ci ay jikko maanaam nekkin bi ngay nekkee ak jaam bi wan ko à tout point de vue ne ko maanaam nii la ñu war a nekkee ab wasila dégg naa ci ay jàngaleem mu ne ab wasila maanaam dafay tolloo ak yow
daf la nawle wasila daf lay def nawle ba pare di la élever nag di la élever te élévation boobu noonu du lu nga xamante ne daf la koy wax ci ay gëdd daf la koy wax ci orma moom dina la élever te yow doo moom doo yëg sax ne moom mu ngi lay élever ci comportement bu nga xamante ne bu mat bi muy nekkee ak yow du la woon benn yoon sa ay faay du la woon benn yoon sa ay défaut maanaam comme niñ ko doon waxee ci maanaam Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul wasila maam Cheikh Moussa Ba nee na du la yare ay dóor baatin la lay jóor moom wasila bu mel bu mat wasila noonu lay def maanaam à tout point de vue fépp foo mënti taxaw ak moom rek dina la corriger du la won ne que maanaam li nga def ni du nii daf lay won yow na nga war a defee maanaam comme ni mu koy jàngalee rek mag kenn du ko wax dëgg da nga koy won dëgg boobu la lay won foo mënti nekk da lay won dëgg bi nga teg ci sa bët waaw ndax wax moom maanaam jëf daf ko féete kaw moo tax wasila bu mat wasila maanaam day jëf ngay gis su ko defee ngay roy ci ay jëfam di roy ci ay jëfam bay corriger say défaut di corriger say imperfection kon su ma buggee répondre seen question damay wax ne wasila bi nga xamante ne maanaam wanul ñi nga xamante ne moom ñoom ñoo jokk ci moom lañ ko war a woon ñoo mu ngi kooku mu ngi tooñ ñi jokk ci ginnaawam ndax nit bu ommatoo ñëw ba ci yow da nga ko war a wan li nga xamante ne moom moo di lii dëgg bi li nga xamante ne moo di yàlla wan ko ci ay comportement ci ay jëfin ci ay jëflante yu mat waaw loolu moom moo di wasila bi nga xamante ne moom mooy wasila bi nga xamante ne moom la ñëpp di wër te Baye Modou Mbaye kenn la ci ñooñu waaw di ko ñaanalaat bu baax a baax moom suñu wasila boobu nga xamante ne wan nañu boppam yàlla suñu borom la ñu wan nañu benn yoon boppam yàlla la ñu won yàlla maanaam ci ay maanaam digleem yàlla ci ay tereem yàlla ci nangu bi nga war a nangu dogalu sunu borom bi bu wàccee ci yow loolu rek la ñu won waaw loolu rek la ñu won di ko ñaanalaat bu baax di wax rek ne moom naxuñu lam ñu won loolu la waaw di wax jaajëfe Baye Modou. waaw jërëjëf soxna Mariama ci kaddu yu am solo yooyu noonu di ay kaddu leeral di kaddu xam-xam di kaddu sant yàlla waaw kon nag sa kaddu gu mujj la lay doon soxna Mariama. nga ku baax di jaajëfalaat bu baax ci question bi waaw di wax ne xanaa di sant yàlla rek di sant yàlla di santaat bu baax ki nga xamante ne moo di Baye Ablaye moom mi ñi maanaam woo ci li nga xam ne moom moo di li ñu war a def saa su ne moo di sant yàlla ndax maanaam daan nañ dégg ci jàngale Baye Modou mu ne ki lay woo ci lu baax maanaam soo ci amee moom da ci am moom mi la ca woo ki la woo ci safaantam su ca amee yow tam da nga ciy am kon moom ci boppam ñu ngi koy jaajëfal bu baax Baye Ablaye moom mi ñu woo ci li nga xamante ne moom mooy li ñu war ñun saa su ne moo di sax ci sant sunu borom bi waaw di ko jaarale ci sunu sang bi nga xamante ne moom moo ñu fi yebal waaw di wax ne ñu ngi santaat yàlla bu baax di ñaan sant yàlla bi nga xamante ne moom la ñuy def yal nañ ko yàgg a teewe waaw maanaam li nga xamante ne moo di rogalaat ci sant ndax sunu borom moo ne soo santee ma dolli ndollent boobu noonu maanaam yal na wàcc ci barab bi waaw rogalaat ci jaamu yàlla yi ko teewe yëpp ak képp koo xamante ne maanaam zikrulaay wala waxtaan yi yegg na ci moom yal na rogalaat ci ñoom ñëpp yal na rogalaat ci maanaam gox bi yëpp ñëpp di dëkk ci sant yàlla ndax loolu rek moom moo ñu war loolu rek moo ñu war bu ñu ko defee loolu moo ñu war suñ ko deful loolu moo ñu war kon sant yàlla boobu yàlla na suñu borom def ñu sax ci dëkk ci di ko def saa su ne ci lu nëbb ak ci lu feeñ waaw maanaam ci sunu yëngu ak ci sunuy dal fépp fu ñu mënti nekk rek yàlla na ñuy maanaam sax ci
sant yàlla waaw ndax loolu rek moo ñu fi bàyyi waaw ndax ndollent bi di mën a di ñëw saa su ne waaw di leen jaajëfal waaw di ñaan yàlla suñu borom bi sàmm ñëpp aar ñëpp làq ñëpp fu yàq yeggul waaw di jaajëfalaat bu baax a baax a baax Baye Modou waaw jërëjëf Baye Modou. waaw jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi mbokki góor yàlla yi waaw jaa ngeen jëfati kon nag gis ngeen ko soxna Mariama ci leeral ak yaatal yu am solo yooyu noonu mu def kon nag ba ci kanam ak yeneen interview waaw ak yeneen daal soxna jaa ngeen jëf. waaw kon jërë ngeen jëf mbokki góor yàlla yi ak mbokki taalibe yi nga xamante ne yéen a ngi ànd ak seen chaîne Haqqul Mubin TV fii ci Kër Madiabel si cant édition 2023 yi kon nag ñu ngi feggoowaat ak beneen soxna waaw kii nag waaw mu ngi tudd soxna Aïssatou waaw mu ngi jóge ba Gambie waaw soxna Aïssatou ñu bàyyi la tuuti rek nga présenté wu waaw wax dëkk bi nga jógee ak lan mooy seen sababu teewaay tey ci bés bii nii. asalaamaaleykum nuyu na mbokk taalibe yëpp ziar leen man la Aïssatou Sylla maa ngi jógee ko Njawara Gambie ñëw si cant gi fekkali si góor yàlla yi taalibe sang bi muy Baye Fall mooy jëwrin mun Njaay ñoo ngi ko fekkale si bés bi neen ñu si nuyu góor yàlla yëpp di si nuyu sang yëpp ñu tete ñu ba si kanam Baye Fall Njaay nuyu nañ la ziar la màggal la parce que bis bi nii bis bu rëy la te at bu nekk dañ ko dee teewee te saa yu ñëwee rek wane si yëpp a mën si dooleem Baye Fall ñoo ngi koy sant di ko gërëm bu baax parce que taalibe sang bi la waaye lim doon tamit wane na ko bu baax jëwrin la sang la ñoo ngi ñaan nag ñu fekkee ko ay déwén ni déwén ñu ñaan sang yëpp fanu gudd ak wér ñu teete ñu ba si kanam. soxna Aïssatou ak kàddu présentation yooyu noonu ñu doon wax rek yow bu fekkente woon am nga message ba nga xam ne da nga koy lancé ci sa mbokku soxna yi wala mbokku jaamu yàlla yi ci leer gi nga xam ne moom nga jëlee tey ci Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru lan lay doon. di wax sama mbokk taalibe yëpp sama moromu jigéen yëpp ñu ñëw góorgóorlu si jël si baat bi parce que baatu laa ilaaha illallaah képp fu ko waay dégg fu nekk war na laa jaral nga jóg boo solee daal di weñ nga koy doxee ba mu jeex ba fa nga koy fekk nga jëlee ko fa. sama mbokki jigéen yeeg mbokki góor yëpp laa wax nag mbokki taalibe yu góor yeeg yu jigéen yëpp fàttewuma kenn na ñëpp jóg ñu jëli baatu laa ilaaha illallaah ku ko xamut fii ak fa nga ji xam ko fii ak fa nga jëm santal yàlla waaye boo ko xamut fii ak fa nga jëm boo demee doo fa fekk loo xam. waaw jërëjëf soxna Aïssatou mais ñu déggoon ci kàddu Cheikh Moussa mun naan li ma woote képp ku ko wan ginnaaw mu ne safara nga jëm. waaw ku ko wan ginnaaw safara parce que baatu laa ilaaha illallaah nga dund ba dee xamaloo ko boo ko xamul safara nga jëm parce que ñun dañ war a góorgóorlu ñun ndaw yi yëpp ñu xam baatu laa ilaaha illallaah parce que sang yi ñoo ngi fi ku nekk na dem sukku si sang mu xamal la baatu laa ilaaha illallaah soo sukkee si sang xamalu la baatu laa ilaaha illallaah ndax dina xamal boppam demal nga bàyyi ko fa jaamu ji leneen. waaw kon jaam nan lay def pour xam boromam dëgg-dëgg. nga sukk si góor yàlla yi si ron góor yàlla yi soo sukkee si ron góor yàlla yi taalal leen seen loxo dañ la xamal baatu laa ilaaha illallaah kay képp ku sukk si ron góor yàlla dana la xamal baatu laa ilaaha illallaah foo ko dégg war ngaa dem oy ji ko nga dem ndax nga am fa njëriñ parce que baatu laa ilaaha illallaah mooy fii ak fa ñu jëm moo lay rëmm. waaw ñoo gis ne tam jamono fi mu toll bëri na ñoo xam ne tam nee nañ am nañ ay sëriñ nee nañ ci ay ron góor yàlla lañ sukk moo xam nag nuñ mënti sant waaye nag nee nañ ay sëriñ lañ te pourtant xamanuñ leen seen borom ñooñu loolu leen di wax. boo sukkee si boo demee ba sol say daal dem ba si góor yàlla xamalul la sa borom sooy boo nga solaat sa daal dellu fa nga jógee parce que góor yàlla boo sukkee si ronam war na laa xamal baat bi di baatu laa ilaaha illallaah dana war a sukk si góor yàlla yi ron góor yàlla yi ñu xamal leen baat bi képp koo xam ne sukk nga si ron góor yàlla te xamalul la baat bi demal nga seeta leneen. jërëjëf soxna Aïssatou waaw sa kàddu gu mujj lan lay doon ak message boo xam ne moom nga jox sa mbokk Gambien yeeg wala ak ñëpp daal. maa ngi sant sama mbokk Gambien yëpp te di leen sant te di leen gërëm di sant Jawrin Mun Njaay moom laa jiital si cant gi sant nañ ko lool gërëm ko
parce que Baye Fall ku xool si Modou Ndiaye de di nga dox dox bi bu baax parce que Modou Ndiaye gëm na ko doon na ko te noonu lay doxee te daf ko dee jaral bu ñuqee alalam yëpp def ko si yoonu baatu laa ilaaha illallah kon Modou Ndiaye sant nañ ko bu baax gërëm ko di gërëm sama mbokki Gambie yëpp di gërëm sama mbokki Sénégal yi yëpp bàyyiwuma kenn góor ak jigéen mag ak ndaw. waaw jërë ngeen jëf mbokki góor yàlla yi mbokki taalibe jaa ngeen jëf ci teewlu gi ak yaatal yu am solo yooyu noonu jógee ci soxna Aïssatou voilà kon nag ñu jógee Gambie ñëwaat fii nii ci Sénégal Kër Madiabel ak yeneen yaabooy ak yeneen yaatal ba ci kanam jaa ngeen jëfati kon nag mbokki góor yàlla yi mbokki taalibe yi amaat nañ mbégte di dalalaat suñu jotaay kilifa gu mag muy Cheikh Mouhamadou Thiam di bokk si jëmm ya nga xamante ne ñoom ñoo njëkk a tàllal leeru Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru fii ci Kër Madiabel waaw moom itam di mag ci ñoom Cheikh Ablaye Thiam ak ñoom Seyna Ousmane Thiam kon nag dañ koy nuyu di ko ziar di ko dalal bu baax waaw kon nag ñu bàyyi la nga nuyoo mbokku taalibe ak mbokki góor yàlla yi ñuy seetaan ci seen Haqqul Mubin TV waaw nga présenté. bismillah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar wassalatu wassalaam ala sayyidina muhammadin almakin alamin wa ala alihi wa ashaabihi wa xulafaihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki waa kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ñu ngi leen di nuyu waaye du nuyu mboolem umma islamiya ñi nga xam ne bokk nañoo ñoom diine ji muy islam bi nga xam ne moom la ñu yàlla boole ñu ngi nuyu ñëpp góor ñeeg jigéen ñi ñëpp di nuyu mboolem góor yàlla yi waaye di nuyu itam nag ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Haqqul Mubin TV ñu ngi leen di nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom ngeen bokkal liggéey bi yëpp di leen ñaanal jàmm ak tawféex di ñaan yàlla itam at mi bu dellu see yàlla na fekkaat ngeen gën a am ak yokkute ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dooley Allah ci barke Cheikh Moussa Ndiamé borom daaru seen mbokk Mouhamadou Fall Thiam ñu gën ko xam ci Modou Fall Thiam moo leen di nuyu di ziare ñëpp di am mbégte bu baax ci dellusiwaat gi nga xam ne yàlla delloosil nañu ko at mi mu fekkaat ñu fi te fekkee ñu fi jàmm ak wér-gu-yaram ñu ngi nuyu ñëpp di dalal ñëpp di wax ñëpp bismillah di ñaan yàlla itam ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim waaye jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin ba bu dellusiwaatee déwén fekk ñëpp ci yokkute jërëjëf. jërëjëf Cheikh bi ci présentation beeg nuyoo yu am solo yooyu noonu tey nag Cheikh Mouhamadou Thiam gannaaw bokk nga si ña nga xam ne yéen a njëkk a tàllal leer gi ci bërëb bii nii te jamono ju nekk itam ñuy gis ne mbir baa ngi gën di yaatu mbooloo mi di gën di bëri waa dëkk bi sax daanaka ñu bëri dañ leen fekk tey ci tànt ba ñu nekk ci wàccaay bi waaw tey nag loo ñu mën a wax tey ci tàmbali bi ni mu meloon ak mbir yi fi mu dem ba tollu tey ak fi mu jëm. waaw alhamdulilah waa Haqqul Mubin TV ñu ngi sant yàlla waaye du rafetlu itam question bi muy question boo xam ne wax dëgg yàlla bu neex a tontu lay doon ndax nit ki su xamee fi mu tàmbalee ak fa mu yegg yaakaar naa ne wax ko du jafe ku nekk xam na ni rek tàmbali lu baax lu jafe la ko dalee ci yónnent yi ba yegsi ci warasa yi nga xam ne ñoom ñooy wiraasa yi nga xam ne ñoom ñoo fi doon yónnent yi ku ci mel ni kii nga xam ne tey moo ñu tàllal loxoom bañ teg ci suñu loxo ba liñ bëggoon ci yàlla suñu borom ñu am ko ci moom muy Cheikh Moussa Ndiamé borom daaru ku nekk xam na jaar-jaaram jaar-jaar la boo xam ne bii bu métti la kon ci kaw méttit woowu ci la képp koo xam ne kii rek sukkandiku nga ci moom sa jaar-jaar itam noonu rek lay mel
ba tax na bi ñu yàlla boolee ak moom ñu dem mu boole ñu ak ay cheikham ñu dem ci ñoom di fa taataan wax dëgg yàlla lu nekk dégg nañ ko ci lu nekk dégg nañ ko ci waaye lu nekk itam gis nañ ko ci waaye taxutoon itam nag wax dëgg ñu ragal taxutoon itam ñu dëpp ndax dëgg képp koo xam ne kii tàllal nañ la ko nga gis ko teg ci sa loxo bi nga ci tegee sa loxo nga wëlbate ko mos ko bi nga ko mosee mu dugg ci sa xol la ko cay génnee ba tax nga dëpp loola lu jafe lay doon ba tax na dëgg googu nga xam ne moom la ñu tàllaloon ñu gis ko ci lañ doon dox ba yàlla dogal ñun itam ñu am ci ay wirasa mooy ñoo xam ne itam dañu cee donn rek kon ku gis nañ ne rek wax dëgg yàlla njëlbeen la moom sëñ bi wax dëgg métti woon na lool ndax di nga ci ñàkk ndey di nga ci ñàkk baay di nga ci ñàkk xarit di nga ci ñàkk soxna di nga ci ñàkk lu nekk doog a mën a am yàlla loolu nag ci lañ doon dox ba yàlla ci jëmmi boppam wuy si ñu ci ñu ngi ci sant yàlla bu baax di ci am mbégte waaye di gërëm itam nag ki nga xam ne moom mooy saahibu nuur yi muy borom leer gi di Cheikh Moussa Ndiamé borom daaru ñun nag ñu sant yàlla bu baax a baax lii daal moom lañ amagum luñ la ci tontu. jërëjëf Cheikh Mouhamadou Thiam ci kàddu leeral yu am solo yooyu noonu waaw ñu doole gis ne tam jamono fi mu toll doy na waar bëri na jàmm ña nga xam ne ñu ngi naan ay sëriñ lañ to tam ci liñ ko yaakaar mooy ci sant ñii ni ci askan taalibe yaa ngi ñëw di jébbalu si ñoom ñuy donn ay taalibe xamaluñ leen yàlla tey ana lan ngay laaye biir taalibe yooyee noonu ak sëriñ yooyee nga xam ne ñoom fa lañ nekk. waaw li may njëkkee rek mooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy woo ñu jëm ci ñi leen di woo mu mel ni fi mu nekk nii kenn ku nekk rek war ngaa mën a yeewu bu baax a baax ba xam yow fi ngay teg sa tànk fan la ndax li nga gis nga xam ne yàgg nga koo gis tey ci nga doon dund nga dem ba nga xam ne yow gisoo ci benn ak dolleeku gisoo ci dara loo xam ne lii kat maanaam avancement la boo xam ne bii yow ca nga nekk war ngaa xam ne kon yow li nga topp ak ki la koy topploo ci nax la dong ak bëgg laa féete ak bëgg laa dundee moo tax mu di la ca woo. moo tax ñu ngi woo mbooleem ndaw yi yëpp ñoom ñëpp ñu dem ci li nga xam ne moom la yàlla wooti muy jaamu yàlla nag ndaw balaam koy mën a def da koy xam googu nag dafa am ñu ko yàlla may te ci ñooñu lañ ko war a jaaree ñooñu su la yàlla dimbalee ba nga jaar ci ñoom ñu tarbiya la tarqiya la tasfiya la incha allahu taala sa àddina dana defaru sa àllaaxira dana defaru waaye nag su fekkente ni yow da ngaa topp ñi nga xam ne dañuy woote jëmali ci seen bopp xamaluñ la yàlla jaarale wuñ la ci wenn yoon woo xam ne bii wulaay tegtale ne da nga yegg ci yàlla la war rek mooy nga wëñeeku dëpp delloo sa bopp ci yàlla te ki nga xam ne kat moom moo ko woote woon tàllal ñëpp loxoom la mu woote woon moo di li ma yor nii jaam yëpp laa ko yéene te it lam ñu wonoon duut ak naxe ndax bëri na koo xam ne kii dalay jox dara ba pare topp la ci di la bénéficier woo waaye moom bañ na ko ba kum ko ci mas a jox rek demal liggéeyi te liggéeyi la say waajur kon kooku moom tënkuloon kenn ñeneen ñi ci des nag dañ la koy jox ba pare tënk la ci ay sikkar ak tënk la ci ay lawraat ak tënk la ci ay salaatu fatiha ak ay salaatu ala nabi ak loolu yëpp dañ la ko tënkee ngir bëgg laa dundee dong waaye bañ la xamalee sa borom ba nga xam sa borom ci nga war a yow dem wëlbateku dem xamle ji ko dem liggéeyi jaamu yàlla loolu mooy li la war. ñi ci des ñëpp nag ci jamono biñ toll nii dañuy dundee taalibe yi waaye dundaluñ taalibe yi kon nag ñu ngi woo mboolem taalibe yi yëpp nañ xam ñi leen di dundee ak xam ñi leen di dundal fii nag ñuy dundal yàlla ak di dundal jaami yàlla yi
ñiy dundal jaami yàlla si yàlla ñoom rek ñoo fi nekk te kenn ku ci nekk rek ba nga ca jaaree xam nga ne wax dëgg yàlla ak yonent bi fii moom naxuñ kenn Cheikh Moussa naxut kenn ñim ko jox itam amul ci kenn koo xam ne da ngay naxe bayaluñ leen ay tool defaluñ leen ay daayira yoo xam ne yii dañ na toolab daayira la wala cotisation boo xam ne bu jëm ci kër sëriñ bi la kuñ ci woo ci cheikh yi booy dem yaay làmb sa poos dem booy ñibbi yaay làmb sa poos ñibbi kon ñoom naxuñ kenn ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax di ñaan yàlla itam woote bii nga xam ne yàlla dimbale na ko ba mu jox ko ay seexam ñu di ko woote ñu ngi ñaan yàlla mu kàttanal leen ba woote boobu ñu mën koo jàllale ci barke Cheikh Moussa ci dooley Allah allahumma salli ala sayyidina Muhammad. jërëjëf Cheikh Mouhamadou Alamine Thiam waa Cheikh bi tey bu fekkante wee ne jàmm ba nga xam ne mos ta dégg Cheikh Moussa mosu koo xam tey boo ko doon wax kan mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru ak li mu woote lan lay doon. waaw alhamdulilah ñu del siwaat rek beneen yoon ci laaj boobu nga xam ne moom la ma sëñ bi laaj mu mel ni suñ bëggee xam kan mooy Ndiamé borom daaru suñ ko xoolee sax ci yéen ñii nga xam ne yéen a ñu ñëw di ñu tàllal ay microbe di ñu ko laaj yaakaar naa ne da ngeen ñuy laaj sax loo xam ne daanaka ñun ñi nga xam ne ñoo doon dund ak moom yéen a ñu ko gën a xam ndax Ndiamé moom mën nañoo wax ne rek jëmmi leer la joo xam ne yàlla moo ko fi indi woon. bi mu ko fi indee daf ko tasaare ci xoli jaam yi ñëpp koo xam ne kii bëgg nga gindeeku ci yàlla ba nga gundeeku bala yàlla dimbalee ba nga gindeeku ci moom rek ci leeram googu moom ngay dund. kon kooku mooy Ndiamé borom daaru mu nekkoon nag koo xam ne kii nag ci saayir mu jaaroon ci diggante ndey ak baay mu jaarale ko jëm ci pays boo xam ne bii béréb la buñ doon wooye daaru kër Makoraja moomu nga xam ne nag moo doon waay juróom bu góor ñu wax la rek ne la ci njëlbeen gi nag bi ko yàlla di jox loolu métti woon na lool ci moom waaye taxul woon mu dellu gannaaw ndax gisoon na loo xam ne lii tey kasfu la boo xam ne wan na ko ne la ca kanam gannaaw dëgg la dëgg googu mooy wéy dëgg googu itam mooy dëgg ak yàlla gi nga xam ne ci la taxawoon di woote ba bis yàlla tey bii mboolem ku ko ci wuy si rek yëg nga ne wax dëgg yàlla lam doon woote yàllaay kese la. kon Ndiamé Cheikh Moussa Ndiamé borom daaru moomu nga xam ne ci jamono sax sëñ Moussa lañ daan wax sëñ Moussa Cissé lañ daan wax waaye la lay wan ne rek maanaam dëgg bu yàggee rek niru dëgg doon dëgg mooy tey dañoo dem ba tur wi dañ koy tajaliyaat muy gën di sell rek di gën di soppeeku di gën di sell di gën di baax di gën di rafet kooku mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru mi nga xam ne moo tàllal loxoom ne fii ba Màkka fii ba fa àddina mën a yem tàllal naa sama loxo di woo jaami yàlla yëpp képp ku ci ñëw rek danaa la wan yàlla ba nga gis ko ba nga mën a topp yàlla ci toppin woo xam ne wu sell la ci loolu lañ ko wuy si woon ci loolu lañ doon dund ba tax wax dëgg yàlla njaboot gi nga xam ne yàlla gindi na leen ba tax ñu topp ci ba gis ko xam ko moo tax ñoom it ñu di ko dund ba raw ñu sax ci loo xam ne nii ñun moom lañ ko daan dundee. mel na ni yéen ci seen jëmmi bopp yéen ñi nga xam ne yéen ay aaxiru zaman ci Cheikh Moussa yéen a ñu ko gën a xam yéen a ñu ko gën a dégg yéen a ñu ko gën a xam yéen a ñu ko gën a dégg loolu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax jërëjëf. jërëjëf sang bi ci kàddu yu am solo yooyu noonu waaw day feel am nañ mbégte bu kawe ci kàddu yokkute yi kàddu ndollante yaa nga xamante ne moom nga laaye bi rek jaam ñi kon nag sa kàddu gu mujj la sama kàddu gu mujj daal moo di gannaaw bu ñu santee yàlla sant Cheikh Moussa Ndiamé borom daaru ñu ngi leen di sant yéen ñi nga xam ne yéen a taxawu lii ba àddina bépp man koo gis man koo xam man koo yëg man koo dégg loolu ñu ngi leen ciy gërëm yéen itam bu baax waaye di ko santee nag yàlla mi nga xam ne moo ñu dimbali ñun ñëpp man ak yéen ak ñeneen ba yàlla dogal ñu tàbbi ci loxol Cheikh Moussa Ndiamé borom daaru mi nga xam ne moo ñu ginne bañ xam loo xam ne lii maanaam dana tax suñ jaamu yàlla gën a mën a sell
suñ jaamu yàlla gën a mën a tege ci yoon suñ jaamu yàlla gën a mën a wóor suñ jaamu yàlla gën a leer ndax yàlla kat moo wax ne képp koo xam ne kii da ngaa teew si ci sama kanam te indiloo ma dara ci xol bu laa xol bu sell man yàlla danaa la tabbal safara. loolu nag yàlla suñ borom dimbale nañu bañ gis koo xam ne kii moom teg nañ ci yoon woo xam ne wii waxtu wuñ eggee ci yàlla radiyallahu anhu wa radu anhu kon loolu ñu ngi ci sant yàlla bu baax di leen sant di leen ñaanal yàlla di ñaanal mbooleem njaboot gi yëpp nag jëwrin yi nga xam ne ñoom ñoo ko taxawee ba lii mën a am waaye di sant itam cheikh yi nga xam ne ñoom itam li nga xam ne moom la leen njàmme borom daaru bàyyee woon ñu ngi koy liggéey bu baax liggéey bu sell liggéey bu yaatu ba ca ndakaaru géem a nekk mbooleem cheikh yiñ fa nekkal ñëpp ñu ngi ci jàpp mu nekk nag ñoo xam ne njaboot ji leen topp yëpp amul lenn lu ñaaw loo xam ne lii da ngeen leen ci gis lu ñaaw luñ leen di gis luñ leen ci loo xam ne lii danañ leen ci gis amu ci taalibe njàmme borom daaru foo ko fekk ku sell lay doon taalibe borom daaru foo ko fekk liggéeykat lay doon jàmbaar lay doon te it du dugg ci lu yoonam nekkul du ko wax kon nag ñooñu duñ def lu mooy ak sant leen gërëm leen bu baax a baax ñu ngi ñaanal nag njàmme borom daaru leeram yàlla na tasaaroo ci mboolem ahlu bi yëpp yàlla defal ñu tawfiq bañ mën fee del si waat déwén wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin amiin jërëjëf mbokki taalibe yi mbokki góor yàlla yi ci bàyyi gi ngeen ñuy bàyyi xel saa su nekk kon nag mbégte bu kawe la woon dalal Cheikh Mouhamadou Thiam waaw kon nag jërë ngeen jëf den wax jaa ngeen jëf ci kanam ak yeneen interview alhamdulilahi rabbil alamin mbokki góor yàlla yi mbokki taalibe yi ñuy seetaan à travers seen Haqqul Mubin TV tey nag ñu ngi dellu si waat fii nii ci interview yi ñuy def di dalalaat kilifa gu mag ci bërëb bi waaw muy El Hadj Yaya Ngaydo moom nag di délégué de quartier en même temps aussi bokk ci parrain ya nga xamante ne ñoom la ñu parrainé bés bii nii moom ak Cheikh Mouhamadou Al Amine Gueye bi nekk Dakar kon nag ñu amaat mbégte bu baax di ko jaajëfal tam ci dalal gim ñu dalal fii nii ci biir daaraam kon te nag kilifa gi ñu bàyyi la tey nga nuyoo ak mbokki internet yi lay seetaan ci seen Haqqul Mubin TV waaw boo mënee def benn présentation bu ndaw rek aussi ci yow dina ba. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gannaaw bi ñu nuyoo dañuy jiital ci suñu kàddu sant yàlla ne alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin li tax ñu ubbee loolu dañu jàpp ne bésu tey bii dafa nekk bés boo xam ne bésu cant la ndax ñi nga xam ne ñoo ko sos sant lañ ko tuddee woon muy màgg ba àgg fii ñu sant ci yàlla bi nga xamee ne yàlla moo ñu booleeg ñoom ndax dama koy faral di waxoon naa ko ci seen gàmmo daaw ne seen mag ñii yàlla moo leen boole woon ak suñuy waajur ñu bokk dëkk fii ci koñ bi dëkkin boo xam ne dootuñ ko tuddee léegi dëkkandoo waaye mbokk lañ koy tuddee ndax dëkk bu yàgg su yàlla demee nag ba ñu xalaat ne man dinañ ma boole ci parrain yi boobu it moo tax ma ne dama koy gën a sant yàlla ndax kat ba léegi xam naa ne am na loo xam ne sañatuma ko ndax nit boo demee ba ñu bàyyi la xel am na loo xam ne sañatuloo ko waaye nag damay sant yàlla ba nga xamee ne xiiraguma ci yenn yi ba nit ñi am nuñ may seete wala am fu may xoolee loolu dama koy sant yàlla sante ko waajur yi nag ndax nag gannaaw yàlla fii ci koñ bi ñun lépp lu ñu fi am dañ koy sante yàlla ak yonent bi waaye sante ko sunu sang bu baax bii di Thierno Yaya ndax fii ñu ñëw tey gannaaw yàlla moo ñu ko tànnal ndax bu nekkoon beneen dëkk yi ñu fekk ko fa waaye fii la ñu indi waaye nag mu boole ñoo xam ne ñii tamit wax dëgg yàlla neex na ñoo dëkkee ndax ci waxam toujours da ko doon wax bokk na sax ci wax boo xam ne tàmm naa dégg nit ñi fu jotaay amee ñu baamu ko kon nag day nekk rek loo xam ne dañu nangu ne lu dëggu la mooy lan
danaan Kër Madiabel gii day neex nay dundee neex nay dee. loolu nag li koy firndeel mooy lépp loo xewle fii ci dëkk bi yaag waa dëkk bi yéen a ko bokk. nee na boo amee bànneex ñu àndale koog yow boo amee naqar ñu jël ko ba nga fàtte ne naqar la moo tax mu ne fii neex na dundee neex na dee. kon fii dëkkuwaay la boo xam ne dañ koy sant yàlla ñii nga xam ne nag ñoo ma def parrain wax dëgg yàlla dama leen di sant gërëm leen te xam ne am na fu ñu ma teg su fekkoon ne alal la day xam naa ne duñ ma tànn xëy na am na leneen lu tax beneen gis-gis buñ am ci man ba mu tax ñu tànn ma boole ma ci seeni parrain nit nag dama ne lépp lu mu lay yéene moom lay fësal te lii ci màndargay liñ ma yéene la bokk ndax suñu amee lu xew lu toll nii xalaatuñ ci kenn wala boog ñu boole ma ci ñuy xalaat ne kii day war nañ ko mën a boole suñuy parrain ñu boole ma ci wax dëgg yàlla man itamit loolu amee naa leen cant nag kon nag xam naa ne ndeke daal ñii li ma dëkk ak ñoom fii ci koñ bi ñu ngi ma bàyyi xel et ci comme ni ma leen bàyyi xel nag ñoom itamit dama leen a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax commencé ko ci seen maam ñenn ñi ma ne seen papa ndax Modou Fall nekk imam ci suñu jàkka ji fii wax dëgg yàlla jàkka ji fii day bokk na ci ñi ñu gën a ràññee ci jàkka ji bokk na ci mag ñoo xam ne ñi tamit wax dëgg yàlla bàyyi nañ leen xel bu baax a baax a baax a baax ci jàkka ji bi avant mu fiy jógee di dem Dakar day moo fiy jiite bu ñëwee fii tamit moom lañ koy jox ba muy dem wax dëgg yàlla te nag xeebuñ ko ci lenn nag wax dëgg yàlla njabooti tamit noonu njabootam de wax dëgg yàlla man de suñ ma doon laaj ne ma njaboot gi ñooy ñan ma ne ñii daal mooy nit ñu baax ñuy jaamu yàlla tooñuñ kenn yàqaluñ kenn wax dëgg yàlla loolu de mun naa ko seere ci ñoom moom ndax maa ngi ñoom ñoo dëkk am na si ñoo xam ne wala du ma ne ñu ci bare ci ñoom de suma kanam lañ judd fii ba màgg feeg man waaye wax dëgg yàlla de mosumaa gis ñu def fii lu ñu leen xeebee xanaa nekk ci seen mbiru bopp topp seen sëriñ di jaamu yàlla di dem daan seen doole di ñaq di dundee loolu de laa xam ci ñoom wax dëgg yàlla moo tax loolu moom mën naa ko seere ci ñoom bu baax a baax di ñaan yàlla nag itamit nag li ñu jublu yal nañu yàlla dimbale may ñu kàttan ba ñu yeggale ko niñ ko bëggee yàlla defal ñu ko ci daraje yonent bi. allahumma amin kilifa gi ci kàddu yu am solo yooyu noonu di ay kàddu leeral daanaka sax da ngaa tontu suñu ñaareelu laaj mooy kàddu seede ya nga xamante ne mënoon nga ko indi tey ci góor yàlla ya nga xam ne ñoom ñooy amal bés bii nii boo doon am ay kàddu seede lan lay doon. waaw su ma doon am kàddu seede de xanaa damay sof ca la ma doon wax rek ndax loolu li tax daanaka ma yegg ci avant ñu ma koy laaj dafa nekk lu ma dund. xam nga nit lu mu dund pour mu wax ko dafay daal di yomb lool soo ko laajee da koy wax soo ko laaju da koy wax ndax ñoom ñii day même suñ ma laajuloon seen témoignage ci ñoom ci dëkkin bi ñu dëkkeek ñoom fii ci koñ bi mun naa ko wax ndax wax dëgg yàlla kii nga xam ne mooy Modou Fall nga xam ne bi waajuru mag bi làqoo moom moo fi des ak xale yi tey di papa ci ñii di mag ci ñii di maam ci ñii wax dëgg yàlla yoon wi mu leen teg day buñ ko wàccul am naa yaqin ne dinañ àgg fa ñu jëm te kii fi nekk seen jawri ni tamit gannaaw Modou Fall nga xam ne tey moo féete njaboot gi moom itamit de macha allah wax dëgg yàlla gis nañu taxawaayam bàyyi nañu xel kër ga de lépp lu fa xew dina déplacé ñëw ba fii wala mu yónni ndaw mu yegg si ne ma suma papa diw nee na wala suma mag nee na nangam ak nangam ak nangam loolu nag bàyyi xel nit la bu dul loolu am na yoo xam ne mun nañ koo def te du ma ko yëg wax dëgg yàlla du yàq dara suma digganteeg ñoom waaye nag olof yee koy wax nee na luñ def mu rafet bu amuloon mu ñaaw wax dëgg yàlla rafetal nañ ko ñu ñaan yàlla wéral seen cër guddal seen fan ci daraje yonent bi loolu daal bëggoon naa ko cee dolli. jërëjëf suñu papa ji
ci kàddu yu am solo yooyu noonu ndax amaana góor yàlla itam bu ñu ba pare ne la bés bi rek mbaax ak yiw ak ngëneel la gu ñu gis si yow papa ñu gis ne tam jamono fi mu toll doy na waar yàqu-yàqu bi rawatina ci ndaw ñi tey Sénégal ñu bëri nga koy jooy daanaka wax ci àdduna bi yëpp mën nañ ko wax tey boo amoon message ba nga xam ne danga koy lancé ndaw ñi wala doomu aadama yi ngir ngëneel ak mbaax mën a teewaat si ñoom lan lay doon. jërëjëf ci laaj bi laaj nga ma laaj boo xam ne wax dëgg yàlla dinaa ci sawara tontu ndax dafa bokk ci sumay souci ci jamono ni muy doxee ndax yàlla baaxee na ma may ma ay fan jox ma njaboot ma dund ak ñoom yàlla dimbale ma it ma nekkoon ak ay mag dund ak mag ñi bañu làqu yal na yàlla yokk seen leer xale yii ñu fi nekkali tamit ñu ñaanal leen yàlla yal na yàlla guddal seen fan li may wax ci xale yi nag tey mooy li ñëpp di jooy dafa am benn xale bu ma doon waxtaanal démb mu ne ma lii ñuy def nii day mouvement boo xam ne xale yee ko tax a jóg ndax max ñi jeexal nañu te dañuy dem ma ne ko li nga wax day lu baax la te noonu it lay demee ndax mag ñi moom olof yi wax ko ku dem mag dem ku demul mag dem waaye nag comme wax nga ma ko dina am lu tuuti lu ma la ci dollil nga dolli ci li nga yor ma ne ko suma góor gi de daan naa dégg mu ne bés boo gisee mbooloo mu nekk magi kese te gisoo ci benn ndaw mu ne booye boo nga tiit de mu ne waaye boo gisee mbooloo moo xam ne itamit ay xale kese la te gisoo ci menn mag mu ne booye boo nga tiit ma ne ko waaw góor gi loolu nag mu ne ma waaw mu ne ndax mbooloo magu kese bu amul benn xale li la ciy tiitloo mooy continuité bi moo fa amul gannaaw mag ñi ñan lay doon mu ne ndaw ñi su fekkee ne da nga fekk jotaay muy ndaw yi kese amul benn mag la fay tiital mooy jàkkaarloo day am te loolu mooy li xew jamono te mu ne bi gën ci mbooloo yi mooy da ngeen di jaxase mag ñi ak ndaw ñi su boobaa mag ñi ñooy gunge ndaw ñi bala ñoo jeexal fekk la ñu yoroon ñoom bàyyee ko ndaw ñi yor loolu continue nag seen xalaatu bopp boole li leen mag ñi bàyyee loolu nag laa jàng na ci jamono dafa xaw a tumaranke te loolu bu tumaranke li muy indi soog lay doon ndax kenn du jàjju kenn du jàjji kenn du am kenn naan ko yemal fii parce que ay ndaw kese lañu ñoom ñi fa bokk jotaay boobu ñoom ñëpp maanaam deretu ndaw moo nekk si ñoom kenn ku nekk la mu gëm rek day gëm ne looloo mën a nekk te nag àdduna dafay dem ba nga xam ne léegoo-léeg nga gëm dara nga dem ba gëm ne lii mënta nekk te fekk nag génnul sunna génnul sariya waaye nag jamono mooy laaj loolu su boobaa nga nangu tënk ko ci loolu ndaw ñi nag léegoo-léeg seen xadaru ndaw day dem ba xañ leen loolu te loolu la bu leen ko xañee lim leen mun a yàqal day bari lool léegoo-léeg nga gis lu feeñ ci jamono boo xalaatee ci ginnaaw tuuti loolu mënuloon a nekk ndax kenn ku nekk yàlla baaxe woon na la nga yem ci sa keppaaru waajur ba nga xam ne am na loo xam ne sañoo ko même soo ko buggee def soo ko gisul sax soo xalaatee soo delloo wala nga xalaat la mu doon wax ak yow doo ko sañ am na loo xam ne nit dina ko bàyyi ngir ñàkk sañ a def loolu am na loo xam ne xale sañ na ko mais am na loo xam ne mag sañu ko moo tax nag toujours xale buy waxtaan ak mag day jël ci xelu mag bu demee ba war a def dara mu xalaat la ko mag mi waxoon mu ragal ne man kat lii waxoon nañ ma lii ak lii kon lii waruma koo def jomb ñëw société dund ci jàmm ndax nit ñi kat dama dégg tey jii
benn góor bu yàlla may mu ne yal nañu yàlla may jàmm. nee na sunu borom mbubb yi mu yor menn mbubb dong la ci yor moo xam ne ku ko sol man nga ko àttan nga ko waaye munut moomu kum ko solal day diis ci yow. ñu ne ko mbubb mi mooy ban mbubb mu ne mbubbu jàmm. mu ne jàmm rek ngay sol am jàmm. mu ne meneen mbubb bu la suñu borom solal bu dul jàmm da nga xam ne attanoo ko ak bu mën a doon nag. nee na bu la joxee wéradi nga xam ne ndekk attanuloo ko ndax dootoo tal dara lu dul wér. bu la indilee fitna dootoo ko talati dara lu dul am jàmm. kon nag mu ne nañuy ñaan jàmm di wax jàmm di def jàmm yal nañu yàlla jàmmal barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf papa ci kàddu yu am solo yooyu nga xamante ne enseignement biñ ci mën a tiire fépp foo ko nattu weesu na ko jërëjëf di la ci sant di la ci gërëm waaw kon nag ñu doon wax say kàddu yu mujj kàddu tàggatoo ak mbokki taalibe lay seetaan la lay doon. jërëjëf xanaa suñuy kàddu tàggatoo rek mooy sant yàlla comme niñ ko commencé woon sant leen yéen ñi nga xam ne bàyyi ngeen seen yitte yëpp déplacé ñëw fii pour di am lu ngeen lu laaj ci di lu jëm ci bés bi ñu ñaan yàlla lii ñu commencé yal nañu yàlla dimbale ñu yàggale ko ci jàmm te ñaani tamit lépp luñ ci sàkku ci yiw yal nañ ko yàlla defal lépp luñ ci sàkku ci yiw yal nañ ko yàlla defal ku fa ñëw yi tamit comme naka sëñ bi doon ñaanee soxla soo fa indi yal na ko yàlla faj jàngoro ju fa waay indi yal na ko yàlla saafara xale yi koy defi tamit yàlla bàyyi leen fi ba mu yàgg dinaa koy faral di wax sax bi dàkk munta ne waaye yàgg fi nag moom yàlla mën na ko sañ na ko yal na leen ko yàlla defal yal na leen yàlla suturaal yàlla dëgëral seeni cër barkeel seeni yëngu ñu ñaan yàlla lii tamit yàlla bu mu doon suñ mu jug daje yàlla bu mu doon suñ mu jug daje yàlla bu mu doon suñ mu jug cant yàlla bu mu doon suñ mu jug gàmmu ci darajay yonent bi sant naa leen gërëm naa leen ñu ñaan yàlla nañ ko teewee ndegeen déwén ci darajay yonent bi waaye télé bii wala rajo bii di ko defi tamit ñu ñaan yàlla yal na ko yàlla yokk yal na ko yàlla yokk ko ba àggal ko foo xam ne dina raw li ngeen ci mëbatoon yàlla mën na ko sañ na ko yal na leen ko yàlla defal yéeni tamit mu def leen i mag yu am barke suturaal leen suturaal seen njaboot ci daraja yonent bi jërë ngeen jëf wasalaam. allahumma amin papa yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp def ci lu kawe seen njort waaye day defal leen gudd fan yàggal leen fi wëral seen cër. kon nag mbokki góor yàlla yi mbokki taalibe yi mbokki doomu aadama yi ngeen seetaan ci seen Haqqul Mubin TV ñu ngi leen di joxaat rendez-vous kon ci kanam ak yeneen yaatal jërë ngeen jëf. alhamdulilah mbokki taalibe yi mbokki góor yàlla yi teewaat nañ fii ci bërëb bi waaw ci interview yi comme niñ koy defee rek waaw bii nag ñu ngi dalal Cheikh Ablaye Thiam di jëwrin daara ji di jëwrinu bërëb bi. kon nag Cheikh Ablaye ñu gis ne tey bés bi jamono ju nekk day gën di yaatu te gis nañ ne wax dëgg fa yàlla tam góor yàlla ñu ngi jóge ci ay gox yu fasante ko ña nga xam ne sax nekkuñ ay taalibe Cheikh Moussa te nekk ci dëkk bi waaye ñoom ñëpp itam gis nañ ñi ci waañ bi di ànd ak góor yàlla yi tey ci bés bii nii ban jàngat ngay def ci loolu noonu. alhamdulilah ala kulli haalin alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilah ñu sant yàlla bu baax di ñaan suñu borom jëmm yi nga xamante ne ak saa ñun ñoo fi ñëw jóge ko ba Dakar ak saa ñëw ñeen interview yi te loolu boo ko xoolee du dara lu yaatal liggéey Cheikh Moussa ñooñu ñu ngi leen di njëkk a def ñu ngi leen di njëkk a jox di passage maanaam sant ak ngërëm dinañ leen sant yéen dinañ leen gërëm avant tout d'abord di leen ñaanal yàlla yéen nag yàlla barkeel seen yëngu ak seen dal lépp lu ngeen ci lépp lu ci seen càkkuteef suñu borom moo ko xam yal na ko yàlla def yéen a ko xam yal na ko yàlla def bi jaay rasulillah muy laaj bu importance ci maanaam bés bi nga xamante ni ak saa taxawal nag nga xamante ni maanaam tey kanam la jëm te sikki saak amu ci ne kanam la jëm li koy firndeel mooy jëm yi nga xamante ni donte ko bokkuñ sax maanaam tey ak saa pas-pas ñoom ñëpp wàllu si nañ ñu loolu mooy lu am solo loo xamante ni laaj la waaye loolu li ñu ciy tontu rek mooy maanaam damay faral di wax ne maanaam ëllu naa sot maanaam muy doomu aadama yi amul kenn koo xamante ni maanaam bañ na lu baax
yàlla moo ñu doomu adama ci ak safaan mais li mooñ doomu adama mooy ak mbaax kese waaye dafa am loo xamante ni moom mooy jaxasoo ak moom ba nga xamante ne ak saa dina ko indi safaan waaye loolu moom ak saa moom juddoowut koon muy lan muy seytaane moo leen noot moo waral ak saa nga ko maanaam saa su nekk rek ñoom maanaam dinañ dëgg ma lu baax sax mooy moom moo leen di jaxase ba nga xamante ne ak saa loolu noonu duñ ko mën a jëmal bu loolu passé sikki sàkk amu ci ne maanaam comme ni ma ko waxee rek góor yàlla moom maanaam doomu adama yàlla bindul ko ci ak safaan koo gis muy dox ci kaw suuf rek ak saa lu baax lay wër jëmm yooyu nag amul sikki sàkk ci ne gis nañ maanaam ne ndaw ñi jël nañ détermination ngir lan ngir dëgmal seen borom saa su nekk di ci waxtaan xam naa loolu lañ xemem ba tax ñoom daal wax dëgg yàlla ñu ñëw tey maanaam ak saaku ngir jàppale leen ci maanaam daal su fekkee damay laaj ci laaj boobu noonu ma tontu ci loolu rek waaw. jërëjëf Cheikh Ablaye Thiam ci yaatal yu am solo yooyu noonu Cheikh bi tey boo ñu mënoon baamtuwaat tey sababu bés bi li waral woote gi lan la. alhamdulilah laaj la bu am solo laaj la boo xamante ni bu pertinente la maanaam sababu bés bi lu ko sabab du dara lu maanaam ak saa dafa am cant goo xamante ni cantu biir la mu cant goo xamante ni ak saa jëmm ju nekk gu jaxasoo ak Cheikh Moussa rek ak saa bu defee ci yow la mu def ci yow ba mu tàbbi ci yow ba nga yëg ko maanaam cantu biir mooy cant goo xamante ni cant intérieur lay doon ci yow mais dafay dem ba jëmmi jamono ak saa loolu noonu maanaam da nga koy jëmmal cant googu nga xamante ni cant intérieur la ci yëg-yëg moom lañ dem ba jëmmi jamono ñu ne lii daal wax dëgg yàlla xajatu suñu jëmm mais nañ ko cant maanaam ngir yaatal ko ngir jaam ñëpp kenn ku ci nekk ak saa jot sa cër wax dëgg yàlla ni ko sëñ Tuubaa waxee woon rek ak ni ko defee woon ndax sëñ Tuubaa ak saa li Cheikh Moussa yor nii rek bi mu wàccee ci moom mu liggéeyee ko am yëg-yëg bu rëy woowu c'est que ça amu ci ne maanaam dund na ko ay at ba mu yàgg maanaam loolu noonu maanaam nekk intérieur am ci biiram ba génne ko mu taxaw ne dama bëgg maanaam ngeen may sant yàlla waaye dama bëgg ku ma santale yàlla ba distribué ko ne sax ne bëgg naa kaaf ba kaaf ci bés boobu noonu ñu far ko ci wax dëgg yàlla kun la ko daloon ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ngi dal ci Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu moo waral tey ak saa mooy sababu bi cant rek la nag muy sant yàlla ci jëmmi Cheikh Moussa nag ngir yàlla ndax yàlla moo ne man laa yaskuru naas laa yaskuru laaha ku sant nit doo sant yàlla kon dañuy sant yàlla ci jëmmi Cheikh Moussa ngir lu ñu defal. jërëjëf Cheikh Ablaye Thiam ci leeral yu am solo yooyu noonu waa Cheikh Ablaye ñu dégg ci kaddu Cheikh Moussa mu ne tàllal naa sama loxo ba Touba ba Ndiassane ba Makka fépp fu jàmm nekk amel naa la sa njëriñ boo ko jël see amel naa la sa njëriñ boo ko jël siwul amel naa la sa njëriñ ngëneel googu noonu Cheikh Moussa doon woo jàmm ñi lan la Cheikh Ablaye boo ci mën a laajee biir jàmm. alhamdulilah muy laaj bu importance njëriñu jàmm kaw suuf am cër ci yàlla kese la jàmm ñi dañoo réeree seen borom te daan jaamu seen borom di daan jaamu lambatu ak tollale keroog ba njëriñ tàbbee ci moom mu jëlee ko ci Seexul Xadim radiyallahu anhu keroog la toog bés ne tàllal naa sama loxo ba Touba ba Tiwaawan ba Ndiassane ba mu jeex ku yàlla bind maa yor sa njëriñ léegi nag l'essentiel mbir mi mooy lan mooy njëriñu jàmm du lenn du maam jàmm bi am yëg-yëg ci digganteem ak boromam ndax yàlla dañ koy jaamu ci yëg ndax boo xoolee islam dañ koo tënk ci maanaam ak sa juróomi ponk imaan moom moo njëkk islam ihsaan doog a ñëw ihsaan googu nag ak sa ci la Cheikh Moussa woote nañ réew mi jàmm bu nekk ma ne ndax kenn ku ci nekk ihsaan googu noonu moom moo manqué woon ci yow ihsaan na biñ ne ba distribué ko ba tasaare ko du dara lu maanaam jëmmal suñu borom ci sell jaamu ko ci sell jaam ak sell jaamu ak sell gi nag ak sa loolu noonu du jaamu goo xamante ne maanaam dañ koy jaamu ci intérieur ci extérieur mais jaamu intérieur lay doon mu yëg-yëg boobu nag amul sikki sàkk ci ne su xasee ba tàbbee si jaam sikki sàkk amul ci ne maanaam day jaamu yàlla am te du ko bokkaale te ba faw te yàlla wax na la inna allaha la yusriku an yusriku bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha ëllëg yawmal qiyaama dinaa jégale bépp bàkkaar moom sa benn bàkkaar muy bàkkaar bokkaale boobu nga xamante ne tey ji moo tàbbee si jaam ñi nga xamante ne képp ku mu tàbbee ci yow amul sikki sàkk du def lu yàlla gërëm Cheikh Moussa loolu lay raxas ci yow ba mu set wecc loolu mooy njëriñu jaam bi nga xamante ne tey su ko dindee ci yow après ça loolu day dañ ci yow ba set wecc moo waral mu tàll naa sama loxo ba nangam waaye na amul sikki sàkk ku ma jox soo bopp rek ma yóbbul ci yàlla ba nga yëg ko yi teg na ko ci loolu moom ci lu amul benn werante kun daal njëriñu jaam Cheikh Moussa moom la yor rek kese ba dëgg yàlla loolu la ñu wootee jaam ñi ba tey nag muy lan muy fexe raxas ruuy yóbbu leen ci yàlla ba yëg yàlla di ko jaamu te duñ ko bokkaale ça. jërëjëf Cheikh Ablaye Thiam ci kaddu yu am solo yooyu noonu tey boo amoon sa kaddu yu mujj boo doon def yàlla lay doon.
kaddu gi sant la rek ba mu bëri wax dëgg yàlla ndax lii bañ koy door métti woon lool dañ nañ ci ay tolof yu bëri dañ nañ ci ay métti yu bëri waaye Cheikh Moussa dafa daan faral di wax ne mun a fekk coow laa ngi yëngu rek pays ba ngay dem ndax li tax mooy lii nga xamante ne tey ñu ngi koy jëmmal fii ci Kër Madiabel diwaanu Kër Madiabel gii amul sikki sax ne fu mu mas a wàcc si kaw suuf maanaam coow jëm kaw damay faral di wax ne moom moo wàccoon ca Makkatal Mukarrama bañ génne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba di ko bravo ba di ko sànni ay xeer ba damm ay sellam ay bëñam loolu taarix bind na ko bindatu ko nag borom xam nga ba jàng nañ ko du dara du kennal yàlla gën dindi nit ñi si bokkaale ak sa maanaam yóbbu leen ci réere ci xam bu sax dàkk loolu nag laay wax ne amul sikk sax ci ne loolu noonu moom mooy li nga xamante ne tey jii mooy l'essentiel mbir mi moo tax mu métti woon loolu nag damay faral di wax ne loolu moo daloon Serigne Touba ca Mbàkke ba taxoon ñu génne woon ko moo dal Cheikh Tidiane moo daloon Serigne Baye Niass bi nga xamante ne barki démb la bañ génne woon ko ak sa lew na mu dem sanc Mérina loolu nag fu ma sa feeñ rek ni ko Cheikh Moussa di waxee rek jaaxaloo gaay yi waaye amul sikki sax ci ne ñoom kenn ku ci nekk indiloo fi loo moomal sa bopp waaye ay mu jaddil lañ mooy ñi nga xamante ne dañuy ñëw ngir yeesal l'islam dong dañuy yeesal islam Sëñ Tuubaa wax na ko jaddi tawhidu wal buruuxa ma tasuf awal buruuxa dama ñëw ngir yeesal tawhid ak ay bànqaasam kon yeesal rek mu leen taxoon jóg moo tax Cheikh Moussa mooy bi mu ñëwee ak sa si tànk yooyu rek la aw ngir yeesal moom it yoonu Serigne Touba bi nga xamante ne mooy yoonu tawhid boobu noonu moo waral ñu koy balaame moo tax suñu jël benn biñ koy wootee maanaam métti woon na lool tar na lool waaye ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax bi nga xamante ne maanaam tey jii su ma yeboon sax ñun ñu ngi bëgg a gañe maanaam li nga xamante ne mooy suñu mission wax dëgg yàlla ndax lii amul fa woon ndax buñ defaan benn baas daanaka maanaam ñaari nit nga fay gis wala ñett nit nga fay wala benn nit nga fay gis nga di ko coow li fii maanaam nangam lu nekk ñu am mais dem nañ ba jëmee jamono autorité yi nga xamante ne ak saa ñoom ñoo nekk ci dëkk yi sax ñu ngi ñu fekkale si suñu bés bi wax dëgg yàlla dañuy remercier suñu bés bi loolu sant la ba mu bëree kon ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla barkeel yal na yàlla barkeel bés bi daal li ñu ci bëgg mooy suñu intention du dara loolu jaam ñi yëg yàlla kese mooy sabab yëg yàlla kese lañ bëgg ci jaam ñi ndax dañoo dem ba jëmee jamono dafa yàqu te jamono ci yàqu rek ak saa nit ñi ñoom ñoo yàq jamono te dara waral ko lu réere yàlla gu ëpp rek moom moo waral jamono yàqu loolu nag kon il faut que ñu def ci jihaad boo xamante ne maanaam il faut que ñu defa retrouvaille ngir jël jaam ñi maanaam yóbbu leen ci yàlla ba nga xamante ne danañ koy yëg mën koy jaamu yàlla te duñ ko bokkaale su boobaa fen dëñ ramba dëñ fimiste dëñ naar feq dëñ keñaan dëñ xeeti bon yooyu nga xamante ne ak saa moom mooy jaxase àdduna loolu yëpp dafay te suñu dafa waxoon Cheikh Moussa dafa ne ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp dinaa la yóbbu ci yàlla ba nga yëg moom waxul ba ma yëg ko de mais yow ba nga yëg ko yow kon amul sikki sàkk ci ne man loolu moo tax ñuy sant yàlla bu baax a baax di jëmal bés bii nag wax dëgg yàlla salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf Baye Abdoulaye Thiam ci kaddu yu am solo yi ak dalal bi ñu dalal waa Haqqul Mubin TV ñoo lay bëggee di la sant di la gërëm waaw bu baax a baax kon nag mbokki taalibe yi mbokki góor yàlla yi kon nag ñu leen di wax ci kanam ak yeneen yaatal ak yeneen góor yàlla jërë ngeen jëf mbokki góor yàlla yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziar di leen magal waa di amaat mbégte saa su nekk comme niñ koy defee rek di dalal góor yàlla yi ci édition 2023 cant annuel di taalibe Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru yi di amal fii ci Kër Madiabel waaw ci bërëb bii di Sam waaw ñu fegguwaat ak beneen góor yàlla waaw di rijaalullaahi muy Ababacar Thiam waaw kon nag dañ koy bàyyi mu présenté wu nuyoo mbokki góor yàlla yi lay seetaan ak mbokki taalibe yi asbillah bismillah ina wala yàlla amdan la si jalaale wal ikram sama salaatu wa salaam muddatal islam wala ali wa sabi sawil alay mu'tajas asqami lis sifai anta rahim samad rahmanu al muminu muhaymin al mananu alhamdulillah ñu ngi jaare mbokk góor yàlla yëpp di leen bëggee di rafetlu seen teewaay di kontaan ci bés bu wër a wër di leen wax ne dal leen ak jàmm ak sa jërëjëf Ababacar Sadikh ci présentation bi nga def waaw Ababacar ñoo doon laaj tey boo amoon yóbbal booy def tey jaamu yàlla ba nga xamante ne mu ngi xenc suñu borom di ko wër te amagu ko boo amoon yóbbal boo koy jox lan lay doon. akasa sang jaar nañ leen bu baax de kontaan ci adra bi nga xam ne teew ngeen ci bés bi loolu la ñuy njëkk a jiital di leen ñaanal jàmm bu wër akasa yóbbal bi nga xam ne dañ koy lancer rek ci képp koo xam ne am ngay yëg-yëgu yàlla ngir bëgg ko du lenn lu dul maanaam tey jamono dafa lëndëm te lëndëmaayu jamono toll na foo xam ne si jaam ñi képp koo xam ne amul wasila da nga dee si lëndëm googu noonu lëndëm gi nag
du lëndëmu guddi du lëndëmu guddi gu ñu xam waaye lëndëmu réeree yàlla la lëndëm googu nag moo fees dell si xolu jaam ñi ñuy wax ne képp koo xam ne bëgg nga ko ala kulli haal mënta ñàkk nga takkoo ak ndigal mooy lan mooy li nga xam ne caabi la bu ëppee du tëji te bu yéesee du tëji ndigal loolu du ndigalu kenn muy ndigalul yàlla borom jaam ñi yàlla kan moo digle ne yéen samay jaam bi nga xam ne da ngeen a gëm muy yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilay alwasila wa jaahidu fi sabilillah la'allakum tuflihuna yow sama jaam bi nga xam da ngaa gëm yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm ragal leen yàlla te ngeen dem uti wasila boobu di leen tegtale lenn lu dul pour mu mën leen yóbbu seen borom te yaakaar naa ne li gën a gaaw pour yeggale jaam ci yàlla moom mooy wasila te yàlla tegtale na ko ku baax waaw kon képp koo xam ne bëgg nga yegg ci yàlla faaw nga dem uti wasilatu ilallah la ñu wax waaw mooy yóbbu jaam ci yàlla loolu daal mooy yóbbal bi nga xam ne ku baax mën nañ koo tegtal mboolem taalibe yi ak mboolem jullit ñi ne képp koo xam ne bëgg nga dem ci yàlla daal ala kulli haal war nga mën a dem uti wasila. jërëjëf Ababacar Sadikh ci leeral yu am solo yooyu noonu waaye pour nekk ci même lancé bi rek lan mooy melokaanut wasila Cheikhul Mourabi ndax gis nañ ne bëri jaam ñu bëri ñu ngi am ay sëriñ tudde leen ay wasila ay Cheikhul Mourabi jébalu si ñoom te taxul ñu am yàlla taxul ñu egg ci yàlla taxul ñu laq ngërmande suñu borom kon lan mooy melokaanut wasila ba nga xamante ne jaam bi nga xam ne dafa mar suñu borom kan la war a seeti ngir def ko wasila. ak sa ku baax muy laaj bu compétente muy laaj boo xam ne am na solo lool muy loo xam ne kenn ku nekk war na ko bàyyi xel ci jamono ut wasila bi nga xam ne moo tax ñu naan sëriñ loolu defe naa mboolem rijaal yi góor yàlla yi kenn ku nekk bi nga ñëwee tegtale nga ne wasila bi ñu war a am ni la war a mel ndax dañoo wax ne doomu aadama ala kulli haal mënut a ñàkk am wasila waaw gannaaw mënta am ñàkk am wasila nag ban wasila la war a am ci kaw suuf wasila boobu noonu boo demee ci sëriñ Tuubaa yi da ko leeral boo demee ci borom mursit da ko leeral nga dem ci Baay Ñas da ko leeral kon góor yàlla yëpp leeral nañ ko lan la sëriñ Tuubaa wax fa kullu man addima cheykhan mursida fa seyxu seytaan ay so xasada bépp sëriñ boo sukko jox ko sa ñaari loxo jébbal ko sa bopp te yóbbuwul la ci yàlla feneen fu mu la jublu mu ne foofu sa seytaane la ak fu ngeen mën a jublu kon ban sëriñ ngay topp muy sëriñ bu yegg te mën a yeggale Baay Ñas tamit wax na si loolu ndax Baay wax na ne képp ko bëgg wàcc la na nga topp ki nga xam ne mooy kaamilul irfaani mooy ki toog ci ñaari xam-xam yi muy zaahir ak baatin waaye na nekk imaaman saalihan na nekk njiit ba pare te laa biire ci lam xam kooku noonu moom mooy wasila su ko defee lu mu ci teg mooy malaktu nafsaka na nga ko jébbal sa bopp waaye na nga mel ni niw ci ronam kon ñoom ñëpp tegtala nañ ko boo demee ci borom mursid moom da cee wax borom mursid dafa wax ne yashabu cheikhan aarifan masalik yaqihi fi tariqatul malik yuskiruhu laahu isa raahu wa yusilul abdu ila mawlaahu yashabu cheikhan aarifan masalik mu ne na nga dem ci sëriñ bi nga xam ne dafa xam suubuwaay yaqi fi tariqatul malik xam suubuwaay ba noppi man la fegal yoonu alakande yi gis nga waaye yuskiruhu laahu isa raahu sëriñ boobu saa soo ne ko jàkk da lay fàttalil yàlla waaye wa yusilul abdu ila mawlaahu dafay jël jaam bi yóbbu ko ci yàlla kon sang bi lii mooy wasila bi nga xam ne moom lañu war a tànn ci jamono. jërëjëf Ababacar Sadikh ci yaatal yu am solo yi waaye ñu dégg ci Cheikh Moussa mu wax benn kàddu mu ne tey jamono bu sëriñ sëpp defoon examen mu ne ñëpp dañuy échec moom rek mooy jàll ana tey yan leeral nga ñu mën a indil tey ci kàddu borom jamono jooju. ak sa borom baax kontaan na bu baax ndax Cheikh Moussa ku ñu si laaj ñu sawar a wax ndax am na lu ñu xam si moom xam ko maanaam xam dayoom yombul waaye xam ci moom dara am na lu ci xam Cheikh Moussa mujaddid la comme ni Serigne Touba nekkee woon mujaddid ndax Serigne Touba waxoon na ne ujaddidu tawhidu wal furuha Serigne Touba dafa wax dama ñëw di beesalaat tawhid ak ay bànqaasam Serigne Touba mooy bi mu ñëwee daf ne dama ñëw di beesalaat islam googu muy beesalaat
gannaaw Serigne Touba jàll na Cheikh Moussa teew Cheikh Moussa daf ne Serigne Touba tànk ba bar na te gaaw na waaye fu mu yeqee tànkam ma teg fa sama tànk Cheikh Moussa toog ci ay wax yoo xam ne maanaam tey nit ñi war nañ seetantal ay kàddum ngir kooku noonu dafa doon koo xam ne dafa yéeme ci jamono dafa yéeme ci biir sëriñ si lan mooy ki nga xam ne dafa wax ne bu fekkoon sëriñ si yëpp dañoo dajaloo woon di def examen moom mooy raw ngir ñi fi nekkoon ci jamono dëgg la ay nit yàlla lañ waaye lañ doon xam ne àgguñ ca dayo ba waaye la ca des it dañ koo rax muy ñoom bi moom kenn ku nekk bi nga ñëwee da ngaa wuññi mbir mi ba say gaay jàkkaarloo ko nga muuraat ko waaye maintenant Cheikh Moussa mooy ki nga xam ne dafa ñëw laal góom bi dëgg-dëgg te góom boobu du lenn lu dul aqiqa waaye du lenn lu dul tawhid waaye képp ku ko mos a laal it ñu am nuñ la melal waaye moo tax bi mu ñëwee fi gaa yi jaar ak fi mu jaar mu xaw a mel ni lu uute ba boo xoolee yoonam dafay mel ni yoonu gaay ak yoonam duñ benn te fekk lenn la waaye nam ko wanee la ndax gaa yi dañ daan tànn si ñañ ko daan def waaye moom dafa ñëw wóyoo maqaama yonentu yàlla Muhammad bi nga xam ne dafa wax ne ina la yàlla yónni na Muhammad ci mboolem bindee fi kaafatan li naas yi moom bi mu ñëwee moom maqaama boobu si la taxaw moo tax mu uteeg sëriñ si te bi mu ñëwee dafa wax lu doy waar loo xam ne benn sëriñ waxul ko mooy lan mooy ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp dinaa la yóbbu ci yàlla ba nga yëg ko yéen ñi nga xam ne da ngeen ma doon liggéeyal bu ma kenn liggéeyalati laaj leen ma yàlla ma jox leen ko kii defe naa moom rek moom moo ko wax kon mën na ci sukkandiku ne kàddum yii bu ko ab sëriñ taxawee wax ko ci jamono te kenn mosoo wax lu mel nii mën nañu wax ne bu sëriñ si yëpp doon examen moom dana raw ndax wanewut boppam wane aw askanam wanewut baayam wanewut yaayam waaye lan la wane yàlla borom jaam ñi te wax na ko sax man yàlla laa di wane wootale moom mot xoraja wootale mu sëriñ Touba wootale mooy yonent yàlla Muhammad ka gaañ doon wooteel moom lay wooteel kooku moom mooy yàlla borom jaam ñi te yàlla kat lañ la war a wooteel looloo tax nag moom Cheikh Moussa mu ne bu sëriñ si yëpp doon examen danañ luppe moom mu jàll ngir lan gars yi dañoo woote ba pare woote leneen ci biir woote bi leneen feeñ si waaye woote Cheikh Moussa ku ci rax leneen aw nitam ku ci gën a tuuti dana xam ne yow rax nga ko te laa ilaaha illallaah faqat la woote gars yi nag war nañ comprendre ne Cheikh Moussa waxoon na ne laa ilaaha illallaah faqat laa woote laa ilaaha illallaah faqat nag Muhammadu Rasulullah bokkut ca loolu mooy li nga xam ne jamono war nañ ko xam ku baax. jërëjëf Ababacar Sadikh laa ilaaha illallaah faqat di tawxiidul ilaahiya ñu dégg ci Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul di wax ne tawxiid dañ ko séddale ñaar bi taaruf la bi taqalum la tey ci tawxiid googee noonu ndax jaam ñëpp ñu ngi wax ñu ngi tudd kalimatul tawxiid kon nag Cheikh Moussa bu ñëwee ne woote waat naa tawxiid googu ba gan tawxiid la. akasa ku baax Cheikh Moussa jëmale joo xam ne bi muy woote si jamono daf na si mbiccum Serigne Touba la téye bay wax li muy wax te Serigne Touba waxoon na ne wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawhidu rabbana ala ittifaaxi Serigne Touba waxoon na ne li gën ci xam-xam yi mooy xam-xamu tawhid waaye tawhid boobu Serigne Touba waxoon na dañ ko séddale si ñaar muy tawhid takalum ak tawhid taaruf lan mooy tawhid takalum mooy bi nga xam ne dañ koy wax ci làmmeñ mu yem fa faqat mooy lan yàlla moo bind asamaan mooy bind suuf mooy doxal noor ak nawet moo bind jant bi moo bind weer wi lii kat tawhid takalum la waaye tawhid taaruf waaye Sëñ Tuubaa dafa wax ne lil aarifina xat sama aarifina yi rek ñoom ñoo koy xam tawhid boobu nag moom la Cheikh Moussa woote tawhid boobu du biti mais biir la tawhid du yëg-yëg la tawhid boobu noonu su lu mu bokkul ci jaamu yàlla du baax wooral natal asaka ajil makka julil dafa lu nekk bu fekkee ne tawhid boobu muy tawhid taaruf bi newut sa dënn amul sikki sàkkane mënoo defal yàlla lu mu gërëm tawhid boobu la Cheikh Moussa doon woote ku baax siyaar nañ leen bu baax. jërëjëf Ababacar Sadikh kon nag ñu bàyyi la rek nga def sa kaddu gu mujj waaw kaddu tàggale ko boo amee message booy lancé ndaw ñi góor yàlla yi voilà nga baaxee leen ko. ak saa li may lancé sama bopp di ko lancé ndaw ñi si jamono ku baax mooy lenn rek mooy lan mooy li nga xam ne tey ñëpp ñu ngi ko dëgmal muy lan muy koom-koom àdduna waaye nañ xam ne barke laa ilaaha illallaah lépp lu ndaw di sàkku ci kaw suuf lu dul yàlla perte nga ko
te dara jarul bakkan lu dul islam ñi gaa yi nga xëti géej gi di dem Espagne ba gis nga ko beneen bi waaye ala kulli haal li gën a gàtt daal te gën a fasaa mooy kenn ku nekk na nga uuti yàlla ngir musal sa bopp yàlla moom mooy musal jaam ci kaw suuf loolu lay lancé na bopp di ko lancé mboolem mbindee fi wasalaamu ala mani tabal uda jërë ngeen jëf mbokki góor yàlla yi jërë ngeen jëf mbokki taalibe ci teewlu gi ngeen ñu daan teewlu kon nag ñu leen di wax ci kanam waaw ak yeneen yaatal ak yeneen góor yàlla jaa ngeen jëf